alhamdulilah bisimilah ak Sëñ Tuubaa mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu dina bàyyi xel ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax rawatina ci weeru màgg wu tedd yi ñu nekk muy shahr Ramadan al mubarak di weeru nganeel di weeru tedd nga di weeru yërmaan di weeru njëggal di weeru góoreel ci soora ñu ngi ciy nuyu ñëpp di siyaarewaat ñëpp di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun di bàyyi xel waxtaan yi xam naa ci koor gi rek ñuy ñëw ci waxtaanu koor ba léegi di gën a bàyyi loo xel nit ñi ni koor ni mettee ci ñàkk a lekk ñàkk a naan comme ni ñu ko waxee woon démb rek war naa tax nit ku wóoree kon mu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci sàmmonteeg yi nga xamante ni mën naa yàq kooram ak waru mën na caa am maanaam mën nay wàññi tiyaabam ci kooram di yàqaale koor te du ko bàyyi xel kon niñ ko waxee woon rek boo góorgóorlu ba not nga sa bakkan ba loo lekk doo naan it yeneen cër yëpp da nga fexe ba notaale leen noonu cër bu ci nekk nga fexe ba du def lenn lu aay wala lenn lu ñuy tere ci bëccëgu weeru koor bi loolu nit ku nekk war na koy bàyyi xel te xam ne weer la woo xamante ne nii weeru xéewal la weeru jaamu yàlla la xam ne nit ki lim daan def ci yeneen weer ci jaamu yàlla sax su weeru koor bi ñëwee da ko war a gën a ful gën a yokk lim daan def ci bu daan jàng Alxuraan gën a yokk lim daan def ci bu daan jàng xasiida gën a yokk lim daan def ci bu daan julli ci yonent bi gën a yokk lim daan def ci bu daan saraxe gën a yokk lim daan def ci bu daan dimbali doomu aadama yi rawatina fii jamono ji toll ak fii réew mi toll xam ne daal lépp loo xam ne daana ko def ci lu baax rek su koor gi ñëwee moom da ko war a yokk bu baax a baax xam ne weer la woo xam ne kat bu la fa fekkee war ngaa fexe ba góorgóorlu ci bu baax a baax ci li nga ci yu baax yooyu ndax doo xam ba xam déwén dina fekk am déet te moom loo ci def rek ñu fulal la ko du bokk ak boo ko defoon ci waneen nu yar kon niñ ci gën a soññewaat di gën a def di gën a wax nañ ci gën a góorgóorlu te xam ne weeru ngëneel la weeru xéewal la woo xam ne tabaarkaal la lépp loo xam ne rek nit def dépassé na ko ci lu mu néew rek buñ ko fulee kenn du xam dara bi na muy toll kon ñu gën koo bàyyi xel rek gën a sàmmonteeg weer wi rawante na ak ci naafile guddi naafile Alxuraan yi ku ko man di ci gën a góorgóorlu di ko gën a teewlu di ko gën a bàyyi xel loolu xéewal la ndax weer woo xamante ni nii ci la Alxuraan wàcc kon nit ki war nay fexe ba di dundal Alxuraan fu mu toll ci di ko jàng ak di ko naafile ci guddi gi kon loolu ñu ngi ciy gën a bàyyiloowaat xel ñëpp ñu xam ne daal weeru ngëneel la weeru xéewal la waaw di santaat yàlla bu baax nag bu ñu defalee tawfeex ba ñu fekkee ko ñu ngi siyaarawaat ñëpp tey jéggalu bu baax a baax di yemale foofu waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.